بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا آمين. بوكي ني ديغلو دي سيتان نيغي لن دي نويو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دي سنت يالا ميغا خامني مو ني ماي وير اك تال اك فكه ا با ني نيو ني دي دوغاتي بير وير كور مو دون وير و خامني وير و ام غنيل لا wer wo for la ci yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala wer la wo xamne yonentibi sallallahu alayhi wa sallam yalla santana ko mu wor ko wax ko ngeneel li nek ci wor ko itam mom ci bopom mu wor ko mom ci bopom mu gor gor lu ci jaam yalla ci bir wer koor ngir jangal ñu nuñ wara def ñun ñi nga xamne ci mom lañuy roy jibril alayhi salam baxo di wacc ci mom gannaaw bu mu wacce alquran ci yenen wër waye baxo di wacc ci mom ci bir wër koor di deglu muy garal alquran ci mom loolu yeb ay ngeenel la ñal wër wi yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ci bopom wax ci alquranul karim ci suratul baqara le wéru koor moy wér wi nga xamné ci la wacce alquran lolu doon junjju bo xamné junjju bu am solo la doon itam takalé go xamné mom la takalé wér wi ak alquranul karim bala ñu wax ci ci ngéné li wéru koor ak nuñ wara def dañ fatali rek niñ ko wara sento sento gi warna don sento kuy sento lo beug sento kuy sento lo xemem sento kuy sento ko buga mu ñew bu boba sento ba dana rafet bu boba xoli danañ yaatu danañ firé ko ngir mom pare pare gi dana gëna mat lolo tax ñu war ko préparel ndax bu doon gani aduna la ko fonk lool mu yëgal le ma ngi ñew be sangam lay ñew ding ko préparel fu muy dal bu deb neeg la dang ko ubbi buntu ya defar ko bam jek da nga lal lal ya lu ñu waral ransalé lu ne nga ransalé ko ba bu ñëwé rek nga ubbil ko mu dugg xamne ki kat mo ngi doon sentu loluy war na tax comme ñun wéru koor lu ñuy sentu la lu ñëw war nañ am nuñ ko préparer suñ bop raxas xol yi bam set ñu deggu ci diko sentu mu ñëw ñaan yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala mu eggalañu ci biiram ñaan yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala mu jox ñu katan go xamne dinañ mëna taxawé koor gi ñaan ko buñ ko fekke taxawé ko itam mu nang ko bu boba doomi adama ji warna toroxlul bopam yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala xamne yalla moy ki mag xamne yalla mom mo santane jaamu yalla gi xamne yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala mo xam deug deug jaamu yalla gogu ndax ñu koy taxawé wala taxawé wuñ ko lolo tax mom itam ci hadithul qudsi mo xamne yenenbi sallallahu alayhi wa sallam netale ñu nako jele ko ci boromam mom mu ne nak liggey ya ngi bo xamne man yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala ma koy fay
fa innahu li wa ana ajzi bi weru ko wala korde man la ñeyal man yalla mako mom motax makoy feyal suma bop nam ko momé nak non la momé yenen jaamu yalla yeb non la momé julli momé ko genné azaka momé ko aj makka momé ko lepp luñuy def ci diiné waye pour mu gëna feñ né moko mom té mom lañ koy défal moy né jaamu yalla la go xamné mom rek mo mëna xam deug deug ba ndax jaamu yalla go aju ci bayyi la bayyi bayyi moy ñak amal nak doomi adama mënu ko sédé waaw mën nga wax né diw dé mu né lékut waye diw lékut nak lolu mom doomi adama mënu ko sédé waye mën nga sédé ni gisoko muy lék waaw gisumako muy lék dé mën nga ko wax gisumako muy nan itam mën nga ko wax gisumako muy banéxu mën nga ko wax waye diw lékut nanut banéxut lolu nit mënu ko wax yalla rek moko xam motax jaamu yalla gi ba ci doomi adama dogo ken gisut ko di moromam doomi adamam wala monomam binde fam gisuko mu baña lek te munona lek men moromam binde fam gisuko mu munona nan nanut men moromam binde fam gisut ko mu munona banexu mu baña def banexu ga ci xo xamne men mindeef munta sede defuko parce que mu ngi won ci place bo xamne ñako wara gis ci ay mbindeef ken gisuko mom rek ka fane mu mënon ko def defuko kon amna keneen ku koy gis ko xamne du mbindeef ko ko mo yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla mom nga xamne nak mu ngi koy gis bu lekke xamna bu nané xamna bu bané xoo xamna te yalla mom diko gis mom lay yegg ba tax lekut nanut bané xoo fuñ ko gisut alla fuko moromam doomi adamam gisut wala fuko mbindeef gisut lolu tax yalla ne kon ki dal ndegate oralut nit ñi oralul mbindeef yi kon man lay oral man yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala lolu tax yalla ne koor mom mako mom man makoy fayal suma bop mako mom bon leer na num ko momé ne doomi adamam mom la ko defal ngir ne bu doon nit ñi rek lay laxu munu na wet nan defuko munu na wet lek defuko munu na wet banexu defuko kon kam koy defal koku moko mom te mo yalla mi koy gis bu ko nit ñi gisee yalla ng koy gis bu ko nit ñi gisuti yalla ng koy gis motax yalla ne bon koor ndekete man mako mom makoy fay nak lolu benen yaakar la waaw yo xamne tax na warna tax nit ku ne futti ku ci koor gi muy def def ko ngir ni ki koy fay moy yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala man makoy fay lolu yaakar ju reey la ndax ko xamne dafa am lu du jeex te lam lay fay amul ko app mun na la jox lu bari de waaw lolu tax nak yaakar ju reey mo ne ci wa ana ajzi bi man ma koy fay bon dal li ñi denk nit ñi moy ñu préparer le wer corner wer la wo xamne mu ngi ñew liggey la bo xamne yalla rek lañ koy defal ci ni anam giñ ko waxe ni buñ ko koy defal ñu selal ko selal ga moy ñu ut ci ngeur maam ne mom rek buñ ci ur ngeur mande keneen selal ga it moy ñu defé ko comme ni nga xamne nun la ko santane subhanahu wa ta'ala yunentam bi sallallahu alayhi wasallam jangale ko nuna li ngay bayyi te kor bayyi la te waxna bi may door ne bayyi nexuta sédé ken munta sédé bayyi waaw li nga muna sédé ci walu bayyi moy gisumako wala yegumako wala xamuma nangam waye bayyi mom nexuta sédé wala bok sax muna ñu wax ne ken munu ko sédé lolo tax nak yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam jangale ko war nañ ko def ci anam gi nga xamne non la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala santane yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam jangale ko nona mu am fum commencé boy bayyi nga tiyé won tang do lek di nan di banexu lol ci goudi la amna fum commencé moy bo fajar xaré lolou yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ci suratul baqara
كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل نغين دي ليك تي بير وير كور بو نيوي دي لن ليك غودي دي نان دي ليك دي نان با فجر خر بو نين ديمي ناك با فجر خر تي فجر نا موي خاري موي nir yu ñuul yi wala leer yi beccëk bi door na di dugg ci lëndëm yi guddi gi ngay gis leer gi génn lool beccëk la nga gis lëndëm gi fi dess wala nir yu ñuul yi loolu guddi la bon fajar xarna bu fajar xare nak bayyi na lek ak naan ngeen eggali nak ngeen matalé nak seen koor lool nak moy ngeen continuer ci ñak lek gogou ñak naan gogou ñak banexu gogou ak yeneen yi nga xamne mo ci top lepp lo xamne day outu lek ak nani tam bu ko def lepp luy outu banexu bu ko def nga def ko nak ba jante ba sox bon fofu la dore hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr fala dore thumma atimu siyam ngeen egali nak kor ga ngeen matal ko nak matal ko moy lekatulo nanatulo banexu lutulo waye nak ga yok ci nak di gor gorlu yenen jaamu yalla nga xamne jaamu yalla lamagn la nga diko def jaamu yalla nga xamne jaamu yalla ñuy def ak tank la nga def ko jallo ñuy def ak beut nga def ko jaamu yalla guñuy def ak nopp nga def ko gep jaamu yalla guñuy def nga taxaw ca lolu bok du gëna ci bir atimu siyama ila layl nga tiye sa lamagn itam lamagn wo nga tiye ko ba jaaw wax wax ju ñaaw fexé di ci def lu rafet di tuddu yalla di jang alquranul karim di ci wax lu bax di jangale lolu nga nekké ko ci beccëk ba bañant ba sox lolu bokk na ci li matal koor té nonu lañ koy sento buñ ko sento bam dugg jam nonu lañuy andé ak mom ngir né jaamu yalla la ko xamné yalla rek la ñéyal ngir bayyi la té bayyi yalla rek ko xam comme mom rek moko xam moko dañ kumpa lolu tax mu né bosam la mokoy fay ñu ngi ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala niñ koy sento ñu dugg ci ak jam buñ ca duggé yalla may ñu kattan go xamné dañ ko taxawé ñam ko santané buñ ko taxawé yalla nako nango bu ko nango yalla na fulal di yol ba yalla may ñu kattan ñu gor gorlu ci biir wéru nga xamné wéru yok jaamu yalla la abjulit da yok jaamu yalla wa jaamu yalla mom abjulit daf ci wara sax gor gorlu di jaamu yalla ci lu né ci waxtu né itam mu nekk ci di jaamu yalla kilifa yu bax yi fi nekkon salafus salih dañ daan jiññenti sax mbax diko jiññen ni legui legui ñu xol kenn ne ki de mom bu de ñu won tay sax ñu ne ko waxtu sa ngam ngay de amut lu mu yok ci jëf ju bax wa liñ ci sédé ci moy ko ko lu xéti lu bax lu ne mu ngi ci nekk di gor gorlu fogg nañu dal bu ne ko de nga ne la di ñew amut leneen lu bax lu mu yok ci lim daan def lam daan def rek doy nako sax bu ëpp waxtom bon ñu ngi ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ubbil ñu jëf yu baax ñu mën ca moy ci bir wëru koor ak bu wëru koor gënné yépp yalla nañ ci sax wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.